ma tasliman barki borom Touba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen baalu àq te di leen baalu àq di am mbégte teew fii tey jii ci Louga ni ñu leen ko diggee woon di fi def plateau spécial boo xamante ni dañu koy jagleel Cheikh Mouhamadou Awa Balla. ñu jiital ci suñuy kaddu ci di nuyu ak ziyaara Cheikh Mouhamadou Mountakha xalif général des Mourides ñaanal ku ma yàgg fi lool te wér nuyu tey ziyaar bu baax a baax Serigne Abbas Mbacké ak mboolem njabootuk Cheikh Ibrahima Fati nuyu bu baax a baax Serigne Moustapha Absa ak mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadou Awa Balla. noonu yi tamit ñoo ngi nuyu kilifa jataay bi di Cheikh Abdoul Aziz moom Cheikh Mouhamadou Awa Balla ak ay rakkam Serigne Djili ak mboolem njabootuk Serigne Modou Awa Balla gi fi nekk yëpp. ñu ngi nuyu bu baax a baax Serigne Abo Mbacké moom Serigne Fallou Asta Dieye ak mboolem njabootuk Serigne Fallou Asta Dieye yëpp ñu ngi leen di nuyu tamit kilifa yi fi nekk yëpp ñi ñu ci tudd ak ñi ñu ci tuddul. waaye di nuyu bu baax a baax njabootuk alaaji Goro Fall bu baax di ci jiital alaaji Cerno Fall bu ñu ko tuddee tudd nañu njaboot gi yëpp di beral nuyoo yi tamit ak cant suñu xarit suñu partenaire di Serigne Ma Fall Fall mii nga xamante ni tey jii moom la ñu teew fii ci moom ngir fas yéene def plateau bii di en direct ñuy kàddu gi di bàyyi ko fii ci Louga ngir waxtaane jëmm ju tedd jooju nag ñi ngi feggoo ak Serigne Mbaye Guèye Sylla liggéey ak nu borom daaru yaakaar naa ne ku tudd daaru di nga tudd Serigne Mbaye Guèye Sylla ci taxawaayam ak défenseur bi mu doon ci yoonu murit rawatina yi tamit ci Daarul Moxti ñi ngi feggoo yi tamit ak Alaaji Modou Mbaye mi nga xamante ni moom it mënuñoo tudd communicateur traditionnel yi te tudduñu ko rawatina ci taxawaayam ci région de Louga feggoo yi tamit ak Moustapha Guèye di ku ñu xam moom it di jàmbaar lool ci gëstu ak wane sëriñ bi ak yi tamit sëriñ Abdou Seck moom yi tamit yaakaar naa ne ñi nga xamante ni ñooy topp télévision Touba TV dinañu gis ay sorties yu am solo yoo xamante ni mi ngi ko ciy def jëmee ko ci sëriñ bi ak i jeexitalam ñooñu incha allah ñoom la ñu fas yéene àndal ñu indi li nga xamante ni moom mooy waxtaan wi. waaye ñuy nuyu bu baax a baax yi tamit suñu mbokki soxna yi nga xamante ni ñoom it wax dëgg yàlla def nañu dérangement ak déplacement bu taaru ñëw rafetal loolu jataay bi. soxna yi yéen it ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen jox seen wàccuwaay kon nag mbokk yi dañuy daal di rek dugg ci li nga xamante ni moom mooy liggéey bi ñu jox nag Serigne Mbaye Guèye Sylla mu fàttali ñu kii nga xamante ni moom la ñuy fas yéene waxtaane di doomi borom daaru mi nga xamante ni mooy Serigne Mouhamadou Awa Balla ci taxawaayam ak wuutu gi nga xamante ni tamit wuutu na ko maam Thierno Ibra Faty sàmm ndono li di ko doxal ba أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Daarul Muxti jërëjëf Serigne Jibril Ndaw kon ginnaaw ba nu nuyoo ziyaara ki fi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba di Cheikh Mountakha Mbacké nuy ñaan mu yàgg fi te wér ak njabootuk Serigne Touba yëpp noonu itam lañ koy defee ak Serigne Abbas Mbacké mi toog toogaayu borom Daarul Muxti ñu ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu borom Daarul Muxti gépp jël ab nuyoo ak ziyaara teg ko ci loxol Serigne Abdoul Aziz Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Awa Balla ngir mu jébbalal nu ko Serigne Moustapha Hafsatu Jaxate moom mi toog toogaayu Cheikh Mouhamadou Awa Balla ñu ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbacké te wéral ko ak njabootu Cheikh Mouhamadou Awa Balla gépp di jël ab nuyoo ak ziyaara teg ko ci loxol El Hadji Mafal Fall ngir mu jottulil nu ko borom Daarul Muxti maam Thierno Fall mi nga xamante ni bii mooy xalifab sëñ Góora Malick mu jottulil nu ko njaboot gi yëpp kon ginnaaw bu nu ziyaare bokk yi nu bokkal plateau bi dañuy njëkkante ak waxtu wi ñëw ci jëmm jooju nga xam
xamante ni bii mooy Cheikh Mahamad Awa Balla dina nu fàttali rek ni mi ngi juróom-ñett ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn muy bi Serigne Touba demee ci géej gi ba ca déwén sa 1896 fan la Cheikh Mahamad Awa Balla feeñee mu ngi feeñee ci ginnaaw Mbakke Bawol fi nga xamante ni tey fa la barabub Cheikh Mahamadou Yaddaali moom sëriñ ci ginnaaw Mbakke Mahamad Awa Balla feeñee kan mooy waajuram borom Darul Muxti mooy waajuram mooy nijaayam lu tax soxna Awa Balla Diop moom sëriñ Mayib Awa Balla moom sëriñ Kokki Njaga Issa sëriñ Mayib ak soxna Fat Issa Diop ñoo bokk sëriñ Kokki Njaga Issa kon soxna Awa Balla Diop doomu nijaayi borom Darul Muxti la kon Cheikh Mahamad Awa Balla borom Darul Muxti mooy waajuram waaye mooy nijaayam moom nag moom la waajuram jëloon ak ruuxam ni yàlla Sëriñ Tuubaa mi tukki bàyyee ma njabootam gi te tawat tabbi ci ba Cheikh Mahamadou Yaddaali wàcc ab liggéey maa ngi lay ñaan bu fekkee da ngaa nar a jël njabootuk Sëriñ Tuubaa gi rek tàmbaleel jël sama bakkan jëlal bakkanub soxna Fat Issa Diop sama waajur jëlal bakkanub Modou Awa Balla mi nga xamante ni moom laa gisagun ci njaboot waaye Sëriñ Tuubaa bu mu ñëbb si mukk ma di ko laaxan njabootam gi kon ni nga xamante ni bii Sëriñ Moussa Ka nee na ca Tabaski sunu maam Ibrahima waajoon na bay ren di Ismaayila doom jëmu jur Jibrilu far jot ko mooy sunnas Tabaski ci xar kon Cheikh Mahamad Awa Balla noonee Jibril defoon jël xar ma jote ko bakkanu yonent Yàlla Ismaayil borom Daaru Muxti sacrifié woon na bakkanu Cheikh Mahamad Awa Balla jote ko bakkanu njabootu Serigne Touba gi jëmm jooju nag di Cheikh Mahamad Awa Balla fi ma ci bëgg a waxtaane mooy sàmm ndono ndax ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba dafa am ñeenti moodu yoo xamante ni bii daf leen a waajal ngir ñoom mag ñi bu ñu demee ñu des fi ñu sàmm ndono loolu tàmbalee ca moodoom ma di njool Aminata Lo Cheikh Moustapha El Kérim yàlla nañu ko sunu borom fayal en 1927 la toog di Serigne Touba ak kan Serigne Modou Massamba Diop moom Serigne Massamba Diop Sam moom it Serigne Touba ko yar waajal ko 1926 la wuutu Serigne Massamba Diop Sam ak kan Cheikh Mahamad Awa Balla bi ñuy bëgg a waxtaane nga xamante ni bii bi mu làqoo ak léegi fanweeri at la ak juróom-ñett dafa jot ñu waxtaane ko ngir ña ko xamoon fàttali ko waaye génération bi nga xamante ni ndax saal bi defe naa bari na fi ñoo xamante ni bi amaguñu fanweeri at ak juróom-ñett kon ñooñu xamuñu kan mooy Cheikh Mahamad Awa Balla en 1912 ñëw sañ ci pàkk bi nga xamante ni bii mooy Daarul Muxti mën nañu wax ni daf koo goroon rek ruuj ko ba ñuy xaar am ceebo borom Daarul Muxti wàcc ab liggéey li ma ci jublu mooy ab dëkk la woon borom Daarul Muxti bi muy jógee Mbàkke Kayoor lépp lu ab dëkk doon yittewoo jamono yooyu rek borom Daarul Muxti indi woon na ko ndax bëggul woon kenn jógee Daarul Muxti di wuti dara fenn booba indi woon na ay lawbe yoo xamante ni liñ daan yittewoo ngir soxna yi dab yi ñu daan togge ñoo ko daan def indi woon na ay tëgg yu daan tëgg ay ëlleer indi woon na ay uude yu ko daan ëwal lépp loo xamante ni dëkk yittewoo woon na ko rek borom Daarul Muxti indaale woon na ko ba mu sañcee Daarul Muxti itam def na fa fanweeri at ak benn soo demee ci marché Cheikh Mahamad Awa Balla maa nga cay wax ni fanweeri at ak benn moo di lim ba la am fa daaru moo du yanu yan ba boobee ba tey
lu war a am fa daaru moo ca taxaw ba lépp a ngi fa daaru kon borom Daaru Muxti def na daaru di borom Daaru Muxti lan la sëriñ mu daaw ball njëkk a def ndox mi nga xamante ni wax nañ mag ñi nee nañu borom daaru daana wax ni munu leen a am ceerno am ndox aw mar def na Daaru Muxti lu ne am na àllarba joo xamante ni sa jigéen boot na doomam mu nekk ci gannaawam ab sëppeenam naan ko yaay dama mara naan yaay dama mara naan yaay dama mara naan ba wàcc ab liggéey ndaxu mar sëñ ma daaw bal da daan tere ni bu ko kenn fàttalikooti bi mu toogee di borom Daaru Muxti li mu njëkk a def mooy teen yi nga xamante ni borom na ko ndax mu si bi mu ñëwee teen bi mu njëkk a gas mooy bureau ji mu nga ca ginnaaw armeel ya ba nut teen bi mu ci teg doon aynu 285 mètres la ñaar téeméeri mètres la woon ak juróom-ñett fukk ak juróom aw fasa ko daan root bi ci des moo doon madurum gi nekkoon kër sëriñ Amsatu ak xéewal gi nga xamante ni bii bi ñu koy gas waay juru Mahamadan Diop mii ñu àndal di sëñ Thierno Fët Sarr moo doon jëwriñu ñu doon yeesalaat teen boobee kon jëf ji nga xamante ni bii yaa jumlatan qad sallaso bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun yaa jumlatan qad sallaso bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun yaa jumlatan qad sallaso bi dalalihim yaa jumlatan qad sallaso bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun yaa jumlatan qad sallaso bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun yaa jumlatan qad sallaso bi dalalihim yaa jumlatan qad sallaso bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun yaa jumlatan qad sallaso bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun yaa jumlatan qad sallaso bi dalalihim yaa jumlatan qad sallaso bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun yaa jumlatan qad sallaso bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun yaa jumlatan qad sallaso bi dalalihim yaa jumlatan qad sallaso bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun yaa jumlatan qad sallaso bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun yaa jumlatan qad sallaso bi dalalihim yaa jumlatan qad sallaso bi dalalihim man lam bi Sëriñ Tuuba fanaan si lambinaas bis mi Sëriñ Tuuba fanaan si lambinaas nun ñi bég nañu mbég moo xam ne jooyloo na France bis bi Sëriñ Tuuba fanaan si lambinaas nun ñi bég nañu mbég moo xam ne jooyloo wax na kër ga ba mu daj gas teen ba yàlla na ko maam ja fay ci barkeb baay ba moo góor yabal béy na fa mbéy moo xam ni mësee su koo gis moo rakkam ja xam ni fu mu mas a geesu gis ko moom ci lépp Cheikh Awa Balla moo rawoon ci lépp ma ñëw xibaar la yow groupe Madina te wax la xew-xew yi amoon Madina jàmbaar ja moom la mu jógoor ci daara
noon yaa nga naa kenn du fi samp dara boo xalamee fetto xalam Jubeyru dellu xalam Madina ak Muniiru nga xam ni moo doo doon bàyyam Ceerno mooy jàmbaar ji xeexoon ci seenub xarnu kon sëriñ Modou Awa Balla bi mu wuutoo borom Daaru Muhti doonul borom Daaru Muhti mais daf koo donn daf daan wax ni Daaru Muhti day dugg naa ko waxtu wu nekk sécurité bi asoon na yi di kar nit ñi ci mbedd yi di leen agressé moom sëñ Modou Awa Balla jóge na Touba bi mu ñëwee ba tolloog lawbe yi ñu kar ko dóor ay jaasi ba toj pare-brise oto bi nga xamante ni Kosobé Alaaji Kosobé yàlla na ko sunu borom wana leeg Cheikh Mamadou Awa Balla moo génne fetal gi nga xamante ni moom la ñu yoroon pamp ay bal ñu doog a daw ci la ñëw en 1952 ñëw fii Louga demande l'administrateur de Louga pour ñu envoyer des gendarmes à Darou Mouhty kon 1952 la ñu ko jox gendarme bu ñu doon wax Diallo ak ka mu àndaloon ñu ñëw ngir sécurité Darou Mouhty ñu teg ca ñaari at 1954 mu def fa marché bële poste bi ay gileem ñoo daan yóbbu courrier bi di ko jëlee Daaru di ko indi Louga ba mu demandé poste am na otom bu ñu doon wax ab union moom la joxe woon ñu daan ci def lettres yi courrier yi di ko indi Louga. forage bi nga xamante ni moo ko may sëñ Modou Awa Balla en 1947 ñu tàmbali ko gas 1948 ñi ngi doon jële ji matériel ba Pout teen bi bënn ñu inauguré ko ci le 28 décembre 1949 nga xamante ni mooy forage bi mag ci yoonu Murit kon sëñ Modou Awa Balla bi mu toogee di borom Daarul Muhti li tax ma ni sàmm ndono moom la ñuy waxtaanee dañoo képp koo xamante ni wuutu nga sa wayjur war ngaa xool ci sëriñ Modou Awa Balla ni mu wuutoo woon borom Daarul Muhti su ma toogee di lim du ma fi jóg ba ci 1966 mu ni borom daaru di li mu bëggoon ci dëkk bi jumaa rek fi des moom lay woote man nag yoruma dara waaye am naa yàlla kere bi mu dajalee mbooloo mi def leen ni li borom dëkk bi bëggoon ci dëkk bi day jumaa moo fi des moom lay tàmbali lépp lu waay indi nag jox ma dinaa ko def ci jumaa ji waaye bu ma doon dem ba ca poorum Ndakaaru ba ma di fa liggéeyaan maag sama njaboot ñëw di def ci jumaa ji itam loolee dinaa ko def waaye Mbàkke bi mu ko commencé le 1er mai 1966 ñaari at la fi liggéey bi taxaw muy 72 73 ndax sécheresse nawet bu naqari ba mu ko reprendre en 1974 ba ni ñu ko jébbal caabi en 1979 liggéey bi taxawut kon sëñ Jibril xam naa damay yemandi foofu rek ba ñu dellu siwaat ci man waaye jëmma ngi noonu joo xamante ni bii tabaski 1982 bi sëñ Koso Assuloo tabaskisee ba muy dellu Ndakaaru sëñ Modou Awa Balla daf ko woo mu ñëw mu ni ko Koso boo demee loo man ci dimbale doomu aadama na nga ko def ndax man Modou Awa Balla mii de du ma tëdd ba guddi ma xalaat ni man de waroon na maa def nangam te defuma ko lu ma waroon a def rek def naa ko ndekete booba ab tàggatoo la ndax bi sëriñ Koso delloo Ndakaaru ca weeru tamxarit wa ci la bàyyi li mu gënoon a bëgg muy warga ak gura kon jàmbaara ngi noonu joo xamante ni bii moom day Mbàkke turandoo mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ajam ngu mujj ga xutbaam ba mu doon wax di laaj ndax sama mission bi remplir naa ko ñu ni ko wallahi jëf nga ko yàlla seere na ko waaye Serigne Modou Awa Balla lu jiitu le 9 novembre 1982 bu dajale woon waa Daarul Muhti ni leen ndax li ma borom Daarul Muhti bàyyee woon matal naa ko wallahi Mbàkke danañu ko ni. jërëjëf Baye Mbaye indi na lu am solo rawatina ni nga xamante ni noonu la taxawee ndax yi tamit dafay jar di fàttali mag ñi ci jamono jooju Sénégal amagul woon indépendance dëkk yi nekk àll yu fatt taraj yoon du fa am ndax tubaab boobu bi muy ñëw di inauguré si li nga xamante ni mooy forage bi oto bi mu yor mënut a egsi
waaye dafa joxe ndigal ñu dem yëkkati oto bi boole ci tubaab bi yenu ko indi ko loolu it day wane rek ni murid yi naka jekk dañoo mës a am passif te mës a gëm sëriñ bi te li leen sëriñ Touba mës a wax yi tamit li ko Cheikh Modou Moustapha daan wax li ma ci gisagut laa gën a gëm li ma teg sama bët kon nag loolu yi tamit wax dëgg yàlla mi ngi dox ba tey xam naa ni Cheikh Moustapha dama lay bàyyi rek yow it nga sof fi nga xamante ni fi la sëriñ Mbaye Guèye si la bàyyee te tudd na sax ba tudd warga wi nga xamante ni moom la sëriñ bi bàyyi te ñu gis ni tamit warga ndaayaan moom it mi ngi ñuy gunge ci jataay bi ñoo kon nag yàlla na barkeel bu baax a baax te ñu dégg ko fépp rek ci àdduna bi te ñëpp di ko jëfandikoo incha allah kon ñoo ngi leen di ziar bu baax yéen waa ndaayaan te di leen ñaanal noonu yi tamit la amee ceeb am tamit produit yu bëri incha allah dinañ ci ñëw ñoom it ay partenaire u Touba TV lañ kon nga ñëw ci kii bi rek xam naa tamit turu ndaayaan wi moom xam naa dama xam yow wala sëñ Mbaye waaye bëgg naa yi tamit ku ko leeral tuuti. jërëjëf Serigne Jibril ngi lay sant bu baax te di la gërëm di wax bokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di jël suñu nuyoo ak suñu ziyaara sof ko ci nuyoo sunu wayjur di sunu maam di suñu roywaay di suñu lépp di Serigne Mbaye Guèye Syll liggéeyaa ko nu borom Darou Mouhty nuyoo bi mu nuyoo jotal ko ci mboolem njabootuk Serigne Touba yëpp ak njabootuk borom Darou Mouhty gi matal na sëkk kon damay nuyu ñu nu bokkal jataay bi rek teg ko ci loxoob sunu kilifa di sunu lépp di Serigne Abdou Aziz Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Awa Balla mu jotal ñu ko ci mboolem njaboot gi fi nekk te ñëpp di njabootuk Serigne Mamadou Awa Balla ndax Serigne Jibril ëtt bi dafa bokk ci ëtt yi Serigne Mamadou Awa Balla yi bokkul ci ëtt yi nga xam ne da nga koy wax rek yam ci waaye ñoom itam dañoo jëfe loolu ba tey foo laajte ci Sénégal ëttub Serigne Gora Khary Malick ca Louga ñu xam ni kàddu Serigne Mamadou Awa Balla ak ndigalam moo fay wéy moo fay dox moom la njaboot gépp itam di doxe ñuy nuyu njaboot gi bu baax di ko ni day waxtaan ci Serigne Mamadou Awa Balla ak ndono loolu nag Serigne Mamadou Awa Balla waxtaaneel na ko boppam lu jiitu nu di ko waxtaanee ndax Serigne Mbaye léegi da ngay dégg ci waxam mu ni bi mu demee ba ci mujjug Serigne bi waxal na boppam ni moom de xool na wëndeel xelam ak bëtam waaye gisul dara loo xam ni waroon na koo def te defu ko kon la waykat bi wax naan wàcc nga jaajëf Balla Isaak Sadio loo war a def nga ko ci faj aajo bu doon mbubb am na ñoo xam ni boo leen ko sololee mu ëpp leen waaye Serigne Mamadou Awa Balla ku ko solal mbubb moomu mu jàpp ko lool ndax lu mu war a def ci njaboot gi def na ko Cheikh Mamadou Bachir Anta Niang yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér moom Cheikh Ibrahima Fati dafa nettali waat na ko itam nu dégg ko mu ni bi fi borom Darou Mouhty jógee 1943 ca 44 nee na ngir bëgg ma dem jàngi ndax dañu ko Cheikh Mamadou Bassir yow de dama bëgg nga jàngi ndax dama bëgg boo lëgee nga bokk ci ñi am xam-xam ak ñi sàmm ndono li daan ni ko li ma la ciy neexale nag mooy yëkkati 5 junni ci jamono jooja jox ko Serigne Bassirou Anta Niang ngir mu mën a dem sawar ci mën a dem sàkku ji xam-xam ba tey jii boo demee mooy imaamu Darou Mouhty loolu ci liggéeyi Serigne Mamadou Awa Balla la bokk te booba am na ak njaboot gu tolloog Cheikh Mamadou Bassir ay at waaye la rakk mën a am ca moom ji mu bokkal borom Darou Mouhty doom munu ko woon a am ca moom kon sàmm ndono gi Serigne Mbaye Guèye Syll la tànn dafa doon loo xam ni ñëpp war nañ cee royaat Serigne Mamadou Awa Balla Mbacké li ko borom Darou Mouhty bàyyee 40 kilomètres carrés mu sanc ay dëkk ci biir Serigne Mbaye lim na ko dëkk bu ci nekk mu dël fa kenn ci ak njabootam rawalee ko diineem tarbiye fa ay donga waaye sàmmee ko lewu Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mouhty bi dem na ba ca dëkk bu ñu naan Maram génn na 5 kilomètres suufu su borom Darou Mouhty ma nga digaloo ak minnam rakkam ja Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké yemul woon foofu ngir liggéey boo demee ca Koupantoum ci atum 1956 am na wóllëreem wu ñu daan wax Serigne Bouna Simou Niang dafa ñëw ci Serigne Mamadou Awa Balla ni ko man kat nekk naa ci suuf su yaatu soo xam ni neex naa liggéeyee neex naa jaamoo yàlla Serigne bi daal di jël ay donga ci keppaaram
yabal ko fa ngir ñu liggéey te lu mu fa mës a liggéey delloo na ko Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul bokk na ci Baye Cheikh Dieng Ndiol bokk na ci Serigne Ndiaga Gaye bokk na ci Serigne Ndiaga Lo mën nañ koo lim ci ay mag ñoo xam ni ñu dëkk Daarul Muxti xam nañu leen Serigne Mouhamadou Awa Balla tànn leen boole nee nag booba jamonoy chef de canton moo xewoon Serigne Bouna Sémou Niang la leen boole woon ñu dem Koumpentoum te lu ñu fa liggéeyee liñ naan ndigal lu mës a jógee kër Serigne Touba bu ñëwee kër Cheikh Ibrahima Fati kenn mësu leen caa man waaye Serigne Mouhamadou Awa Balla daa bu doon garab daa bokk ci ña ko suuxat luy addiya luy ndigal luy woote bu jëm ci Serigne bi Serigne Mouhamadou Awa Balla moo ca mës a man kudul moom. laneen li ci des itam mooy li daal Alhaaji Mafal moom Serigne Mouhamadou Awa Balla dafa bari loo xam ni yàlla da koo fayee Serigne Mouhamadou Awa Balla Serigne Mouhamadou Awa Balla boo doon tànn ci ñi gën a bëgg Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba da nga ko ciy boole bu fekkee looy tànn sax mën ngaa tànn ni moo gën a bëgg Serigne Touba loolu la ko yàlla fayee ci ay nitam amuñu sago ci moom loo leen laaj ci moom wala nga bëgg ko te jaar ko ci aw turam da nga ko am ci bu gaaw ndax moo ko lebaloon Serigne Touba. Alhaji Serigne Gueye moom Serigne Mouhamadou Awa Balla sama wayjur daf may nettale ni ma daawul waxtaanee Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba bëccëg da daan bàyyi ba guddi gi sori lool mu ne ko aha Serigne nee na mu ne ko Mbàkke ci suuf laa daan tëdd nee na mu ne ko may ma loxo mu may ko loxo mu jóg nee na mu indil ko satala gi mu yeesal njàpp doog a tàmbalee waxtaanee Serigne Touba. nee na da daan waxtaanee Serigne Touba ci guddi gi di ko waxtaanee ba mujj muy tuur xéewal ba yow bi nekk ak moom ci néeg bi dootoo fi ñëwee. nee na mu ne ko ah Serigne li tax bëccëg gi du ma bëgg di waxtaanee Serigne Touba ni ko bëccëg gi boo ko dee waxtaanee maasuk Serigne Balla Bousso gi nga xam ne da ko daan kale nee na dañ lay ruubee di ci dugal ay kàddu te nee na bu ñu waxtaanee Serigne Touba kenn wërta dugal gëneen kàddu gu du teewlu foofu la tolloon ci Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba te Serigne Touba foofu la tolloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ndax naw mi ibadati rabbi la tarika lahu xal bi yu dabbiru ayen toori su nekke ma kon Cheikh Mouhamadou Awa Balla jëmm la joo xam ni junu mën a fàttaliku ci loolu la beneen bi ci des itam mooy Serigne Mouhamadou Awa Balla li waral bis bi tey ku ci ne war nga cee dellu si waat dañuy wax ni ab Serigne du bóor dongo yi itam du ñay dakk Serigne Mouhamadou Awa Balla képp ku ko yàlla mos a booleel am nga cofeel ci moom waaye moom itam fonk na la ko indi woon fii loolu ca la bokk mooy boo ko joxee sa bopp ginnaaw ba mu la jàppee ab taalibe ba noppi waaye day nawlonte ak yow fas yéene lépp loo xam ne moom lay digal njabootuk boppam lépp loo xam ne moom lay defal njabootuk boppam ki aju ci moom te bëgg ko jeex ci moom tàkk loolu yi la koy defal. am na ci beneen boo xam ne itam nit ki lu la sa kilifa bëgg-bëgg yow itam sa bëgg ci moom moo lay jariñ alaaji sunu maam Serigne Gora Fall Serigne Mouhamadou Awa Balla daan na ko xool ba ci yàgg mu ni cey Serigne Gora Fall moom de daraam génn ma googu nag tey boo xoolee ci njaboot gi da nga ko gis xam nga ni ñoom seen lépp kër Serigne Mouhamadou Awa Balla la ñu ko delloo lépp loo xam ni dañoo wax ni buntu benn nga jaar ca xeeb fa nga jëm wala nga jaar ca xemmeem fa nga jëm te Serigne Mouhamadou Awa Balla buntu la boo xam ni ku jaar ci moom da nga yàkkamtee yegg da nga xemmeem Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti kon jëmm la joo xam ni bu ñu ni woon rek moo doy Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba diggam ak Cheikh Ibrahima Fati mi nga xam ni xajalewu ci woon kenn jëmm la joo xam ni moo doy borom Daarul Moxti diggam ak Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul te ñoom ñaar seenu ànd dafa sori Serigne Bay da koy wax lu bari bi nga xamee ni Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul waaj na aw yoon ngir tukki way juram Serigne Mamour Anta Sall daf ni ko taaxeerlu lii soxna Faty Isseu Diop àndal su feeñee di góor nga xam ni moo lay jàppale ci liggéey bi waaye bu feeñee nag doon jigéen nga xam ni nit ku baax nga ko fi jaaroon rek waaye waroo yëkkati dara yor di alxamis la feeñ fa Poroxaan yor di alxamis la tabbi fil jinaan bis ba mu juddoo ba tàkku ser baatam ba Seex Bamba daw njëkkante kook baayam ba keroog la Mamour Anta naa Seex Bamba sa ñaan nga nangu da kile yor yan ba ñaar ñooñu nag seen diggante li muy xat-xat Serigne Mouhamadou Awa Balla moo doon ki daan dox diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fati ak diggante Cheikh Ibra Fati ak Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul ba tax dajale na ñaari ngërëm yëpp moo tax ku sàkku ci moom ngërëmul Serigne Touba sunu borom mën na la ko jox xam naa dañuy bañ temps bi guddi lool waaye ñu ñëw ba dellusiwaat rek incha allah. sëñ Jibril am na solo Cheikh Moustapha jërëjëf xam naa damay jox Alaaji Modou Mbaye ndax gis nga ni nga xamante ne noonu la tuddee njabootuk Serigne Gora Fall ak taxawaay bi ñu taxawoon ci kër sëñ Modou Awa Balla
foofu rek nga ñuy dikk ak ñun ak lii nga xamante ni moo fi xew nga xam ne seen dara génnut sëñ Modou Awa Balla. jërëjëf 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 waaye ki moom jërëjëf ji nag dëgg nag mooy sëriñ Cheikh Awa Balla. sëriñ Cheikh Modou Awa Balla Mbacké yàlla nañu ko yàlla fayal. amin ngi dañuy dolli waaye teg nañu ci pay gi ko yàlla fay ba noppi. mu mel ne jotaay bii nag gannaaw bi nu sant yàlla julli ci nabil Moustapha di dolliwaat sunu njébbal di ko yeesal ci jàmbaari islam ji Serigne Touba Xaadimul Xadim ñu ngi nuyu ci ziar Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murit te di ko ñaanal Mbacké yàlla na àggale li mu naa li yëpp te nu ànd koog moom. di beral nuyoo nag Serigne Abbas Mbacké jàmbaari islam ji nga xam ni doxul waxul. liggéey bu rëy rek ci la sëgg di ko liggéeyal maam Thierno Ibra Faati geesu ñu nag njaboot gi tàllal ñu loxo ni kaay leen ma ànd ko ak yéen. kooku dafa jaboot te bàyyi xel njabootam. di nuyu nag jataay bii ñu toog di ko tàmbalee ci sëñ Aziz mii toog moom sëñ Modou Awa Balla Mbacké nga xam ne boo jàngatee ca xam ndigal lig njabootu sëriñ góor xari maayik di dox nga xam ne duñ dox dara ci teguñu ko ci ndigal. bi sëñ Abbas joxee ndigal ba noppi sëriñ Mouhamadou Moustapha Absa mu baax mu gore ma tànn rakkam ju tedd ji ni ko kaay demal ma Louga àndal maag njaboot gi taxawu jël ma sama njaboot ga ñuy bég lool ci ni ñu teewee sëriñ Jilee ngi toog moom sëñ Modou Awa Balla sëriñ Abo ngi toog moom sëriñ Fallou Assa Dieye sëriñ Sall Mbacké ngi toog moom sëñ Fallou Assa Dieye waaye sëriñ Kosa Gànnaar moom sëñ Fallou Assa Dieye it mi ngi toog ñuy nuyu itam sëriñ Modou Fallou Assa Dieye di nuyu sëriñ Dame Fati moom sëriñ Abbas di nuyu sëriñ Modou moom sëriñ Maam Balla Mbacké di jataay boo xam ni ñoom danoo bokk ci ñi ko couleur rafetal ko ba noppi assuré nu ba tax sunum xel dal waaye nag li ñuy waxtaane tey mooy dunduk ak jëf ju jàmbaar ji nga xam ne mooy sëriñ Modou Awa Balla Mbacké am nag loo xam ni daf na ko ñu wan ñun waa Louga waaye bu néew waa Louga dañ koy tàmbalee ci njabootu alaaji góor a xari Malick góor a xari Malick ak Matar xari Malick seen lépp sëñ Modou Awa Balla rekk la looloo waral ñuy nuyu Serigne Thierno mi nga xam ne moo toog tey toogaayab góor a xari Malick fop ko teg ko ci gannaaw loxoom jiital ak njabootam ci kanamam ñu rafet lool aw doxalin waaye jàmbaar ji nga xam ni amul sago jàmbaar ji nga xam ni dencalul dara ëllëg jàmbaar ji nga xam ni fop na boppam jaay ko jox ko sëñ Modou Awa Balla moom la ñuy nuyu ca di ko tatagal muy Alaaji Ma Fall mii toog Alaaji Ma Fall nag sëñ Modou Awa Balla da koo dimbali ndax da ko jox matériel bu mu liggéeyee matériel bi mu liggéeyee bi ci jëkk mooy gëm gim ko gëm ba amul ci moom sago jox gim ko jox boppam bu téewul ci boppam dara waaye njaboot gii mu ko joxoñ nag ba mën cee liggéey am ci résultat bu ñëpp teg seen bët góor a xari Malick ma nga tëdd di nelaw Matar xari Malick ma nga tëdd di nelaw waaye ku nu jaboote ku mu doon ku ne Ma Fall teg na la loxob sëñ Modou Awa Balla ba woon la baaxu sëñ Modou Awa Balla ba dootoo ko nattable mu wëlbati ko nag doon as gor soo xam ni xol bi la yàlla jëkk a defar ku mu janal ku mu doon ku ne bu sañoon nga gën ko mu sol bu ne bu sañoon sumi ko solal ko ab nawleem ngir bëgg nawle boobee gën ko looloo waral mu gën ku ko yàlla booleel ngir xol bi ko yàlla jox la joxul kenn ku ko yàlla booleel ñu koy gërëm nag ca di ko sant ci jotaay bii mu toog nga xam ni Serigne Mbay Fall mi ngi toog moom nga taar xari Malick Alaaji Baara Saare ngi toog Mor Njare Fall a ngi toog Xaali Fall bu États-Unis mi ngi nuy dégg jàkkaarloog ñun Alaaji Moustapha Sarr mi ngi toog waaye Modou Fall bu Arthur it ak Njago Fall bu montagne ci sët yi ñoom itam ñu ngi toog àndandoo ak moom nuy yëkkateendoo ak di tegandoo ñuy gërëm nag sunu jigéen yu baax yi toog di njabootug maam góor a xari Malick ajaratu Koddu Fall a ngi toog ak njabootam aj Kumba toog ak njabootam ajaratu Xadijatu Fall a ngi toog ak njabootam waaye ajaratu Yombe Fall ajaratu maam xëri Fall ak ajaratu Ndey Fall Gumba bu Gàmbi moom itam mi ngi toog ñu ànd koog njaboot gu jigéen gi yar leen tatagal leen teg leen ci yoon yi ñuy liggéey bu sell bi ci rafet ñu dëgmal nag bis bu rëy di juróom-ñaari fan ci weeru mars di bis boobu nga xamante ne nag ci la ñu yeesal cant gi ni sant sëñ Modou Awa Balla bis boobu nag liñ jël ciy jàngat dana bari ndax en 1979 bi ñuy topp maam Modou Awa Balla sunu borom a nga nu dimbali ca jëmmam ju tedd ja bi mu dikkee toog Louga ba ab diir
la ko fi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké xalifu Sëriñ Tuubaa Mbacké fekk àndandoo ak moom yëkkati ko ni ko ndaa daal du rooti kon da ngay jóg ñu delluwaat ca kër ga fa nga ko teg mooy yërmande ga fa nga ko teg mooy nawloo ga waaye fa nga ko teg nag moo doon ñëw nag doon mottali ab liggéeyam ci kër góor Xari Malick ndax ba mu nu wanee gannaaw la lépp jug ndax ba nu yenoo bagage ya yenu nag ya yenu teraa ngeen ko doon terale yëpp fekk ko daaru muuti keroog ban koy wan gannaaw kenn yëpp fi bonu sell ñu toog tey jii di tëmb ci biir géej gi xéewal yooyu nga xam waxtu wu jot wu ne ñu ngi koy bégge su ko defee nag kon ñu nuy bokk yëpp di dellu di kontaanaat nag di am nag xel mu dal di yeesal waxtu wu ne ak saa su ne ak jamono jure sunu cant sëñ Modou Awa Balla Mbacké jàmbaar jooju kenn du moom ndax baatin ak bëti neen du benn ca baatinam sotti na ko ci kër góor Xari Malick defar na lu sëñ góor Xari Malick jur taxawu na lu sëñ góor Xari Malick jur looloo war a sëñ góor Xari Malick ak njabootam àndandoo fa tabaarakallaahu jël léppam teg ko ci loxo sëñ Modou Awa Balla ba sëñ Modou Awa Balla wax yëg ni li mu du doon toppi lépp delloo na ko ba desalatuñ ko wenn weccetu mooy lan mooy li mu ñu defal ci mënuñu ko koo fay ak fi munu féete ca ngelaw jaaruñu fi ak li munu yëkkatee ci Louga gi ba bu nee sëñ Modou Awa Balla Louga gépp ak région yi yëpp àndandoo dikk di ñu fi fekk ñuy bernde ci turam di terle ci turam di wëlbatiku nag di tagg yàlla ak rasulillahi di fàttaliku jàmbaar jooju nga xam ni moo di sëñ Modou Awa Balla jublu ca ku nekk ci biir Sénégal ak loo doon tuutu tànk nga xam kan mooy sëñ Modou Awa Balla ak lan la liggéey ci biir réew mi surtout nag dëkk ba ñu ko bàyyiloon di 40 kilomètres yi nga xam ne tudd nga ko léegi ca la nga ko waroon def lépp mu def ko ba bi mu nii woon gannaaw desewu fa genn mbooy su ko defee nag ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di bég nag ci lii fi xew di bég nag ci njaboot gii ñu boole muy benn bopp di yëkkateendoo di tegandoo di leen seere ni Sénégal يا جملة قد ثلثوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد يا جملة قد ثلثوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد يا جملة قد ثلثوا ba mu liggéey ko ba matal su ko defee nag ñu ngi nuyu ñëpp cay bég lool cee xam ne nag bis bi daal dëkkmal na dëkkmal gu bis bi dëkkmal moo tax ñu def bii plateau li ñu ci jublu mooy bëgg nañu bu nee bis bi démb la woon ku soogu judd sax xam kan moo sëñ Modou Awa Balla ak lan la liggéey ci biir réew mi ak nam ko liggéeyee ba am ci ndam li mu ci am ñu biral ko Serigne Touba mu xam ko yóbbaale ko biral ko sëñ Thierno Ibra Faty mu di ko kañoo ci ay bàkkam ak i wayam su ko dee nag mu delluwaat nag di nuyuwaat njabootu sëñ Modou Awa Balla yi fi toog te di leen ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér ndax ay jëmm la yu neex a àndal yu woyof toy yu nu mën a sagal ca mën noo teral bu nu joxoon kenn benn nit rek ci sëñ Aziz bu dikkee teew dana mat sëkk waaye gëm naa ni lu sosoo ci sëñ Modou Awa Balla tey ak foo mën a ne sa xel ngi ci dëkk bii ci wetu Mafal àndandoo ak moom ngir teral sëñ Modou Awa Balla Mbacké ci ni mu def kër góor Xari Malick ak Matar Xari Malick ak seenu njaboot bokk yi ngeen baal ñàkk foofu rek laay tëgg sama kàddu ñu delluwaat ba ca kanam ñu dee si waati asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf Alaaji am na solo tubaarkàlla kon xam naa ne ñu njëkkante waxtu wi rek ma jox sëñ Abdou Seck balaa may ñëw ci kilifa yi ci ginnaaw ñoom seen jiili ñoom it ñu indi ci sëñ Abdou lan nga ñuy indil rek ci sëriñ Modou Awa Balla ak maam Thierno Ibra Faty. bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. baax na ndox la waaw. ok jërëjëf kon wala dama waaw bisimilah sëñ Abdou kon ñu waaw jërëjëf bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi sama waxtaan ak yéen dama koy tàmbali ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ni moom lislaam bi muy tàmbali lislaam dafa indi li ñuy wax jaayante nag ay tomb la yoo xam ni yàllaa koy jënd ci yow
ngir fayale ko ajjana inna allaha ishtara min al muminina anfusahum wa amwalahum foofu nag day niru ni anfusahum bakkan ak xare lay taxawal amwalahum di niru alal waaye daa am lu nekk ci diggante bi lu nit bëgg muy njaboot fawu sa njaboot tënku ndax jigéen soo ko doon fetal mu boot doom ja nekk fa soo watuwul da nga ko jam ndax du ko fa bàyyi yonent bi woo ñi gën a sës ci moom muy ñeent Ababacar Omar Ousmane ak Aliyun kenn ku nekk mu lonkoog yow ci njaboot ndax doo mën a daw bu ëllëgee xam na ni du ndaw waaye nit ki dañ koy jéng ay yooni yoon Seydina Aboubacrin jox ko doomam Aïcha Seydina Omar jox ko doomam Hafsatu moom mu jël doomam jox Seydina Ousmane ñaari doomam muy Ruqayatu ak Umu Kalsum tënke leen ko jël doomam muy soxna Fatimatu mu jox ko Seydina Ali ñu yeewu ba wow koŋ noonu la ñu tàmbalee lislaam bi sëñ Tuubaa dikkee te doon yonent bi na mu tàmbalee woon lislaam noonee lay tàmbalee yoonam wii te noonu la koy sampe bi mu bëggee samp loolu mu mel ne maam Cerno dafa niru lu mal placé ci loolu ci diggam ak moom ndax ñoo bokk baay munu koo jox doomam munu koo jox rakkam munta deme noonu Serigne Touba jël si soxna Faati Issa Diop soxna Aminta Mbàkke doomam la jox sëñ Daam Abdourahmane Lo dabu jiwaat barke boobee ndax xam nga ni Maxtaar Ndumbe mi sañcoon kokki sëñ Touba nee na mooy sangub ku mu jamonoon teel foofu nag dinaa ci ñëw ndax sëñ Modou Aw Balla day sëtub Maxtaar Ndumbe ñaari yoon dégg it sëtub Balla ñaari yoon ndax maam Balla Mbàkke it mooy maamam kon loolu danaa ñëw foofu bu may barkeelu ci mbirum waaye damaa tàmbalee ci ki moom lislaam Serigne Touba bi mu jëlee soxna Aminta Mbàkke jox ko sëñ Daam Abdourahmane Lo ni ko Serigne Mbaye Guèye tàmbalee woon ci wàllu bokk kooka moo am ku ñuy wax soxna Astou Lo soxna Mariama Lo soxna Aminta Lo soxna Aminta Lo moom la ñu jox Cheikh Moustapha am mooy ndey Serigne Mbàkke Madina xool leen ku ni ku gënub sët ci yoonu Mbàkke ahlu Mbàkke yombu ta xam de waaye soxna Faati Issa bu jëlee sëñ Mbàkke Madina teg ko fee ci ker ni ku gën kee bala ko faa kenn fekk nga xam kon soxna Faati Issa bokkul ak borom daaru bokkul ak Daarul Mooti tuuti la ci barkeem soxna Faati Issa gën a yaatu loolu moo nekk fépp ci yoonu murit foo dem te barke nekk fa danga ko fa fekk soxna Astou Lo mooy ndey soxna Mbène Fallou soxna Astou Lo Aminta Mbàkke soxna Aminta ak borom moo topp ci borom daaru soxna Faati Salim jur soxna Mariama Lo moo jur sëñ Modou Abdoulahi ak ñu jigéen ña ca kër Serigne Bassirou kon kiimaan la foofu kon soxna Faati Issa ci gàttal moom moo gën a yaatu borom daaru ci yoonu Mbàkke ndax lu borom daaru am na ko te li mu am lépp du borom daaru ko am ñu indi maam Thierno bu ma indee soxna Awa Balla jëkke ci moom xanaa soxna Faati Awa Balla ku dem Touba fekk ko fa boo demee Touba Serigne Abdou Samad Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ak Serigne Cheikh Mbàkke moom Serigne Chouaïbou Mbàkke kay ku leen xam ni ay sëti borom daaru lañu ay sëti soxna Awa Balla lañu loola ca biir Touba soxna Maam Boussa Thierno nga dem ca Daarul Minam ak kër Serigne Abdoul Khadir Mbàkke muy Serigne Modou Abdou Khadir ak sëñ Cheikh ak sëñ Modou Abdoulaye fépp nga fekk ko fa kon lii mooy jaayante dëgg jaayante dëgg yeew dëgg tënk maam Thierno la ko sëñ Touba def ndax léppam ma nga ca biir kër sëñ Touba te mënu ko faa bàyyi sëñ Touba doog a ñëw indi maam Thierno dajeeg moom ñetti daje benn daje bi mooy daje bu njëkk ba bi mu ko yëree muy ku góor mu ni li ma bëggoon dinaa ko am mooy daje bu njëkk ba ñaareelu daje ba mooy ba muy wone gannaaw
te it nit mënta gëm sëñ Tuubaa wala mu di ko wóolu ca jamono boobee ba bindalu ko tàgge loolu mënta nekk ndax tubaab bi mësta rate boobu occasion mësta nekk. ñetteelu daje ba mooy ba mu wàññi koo ci yoon wi te wax ko kàddu yam ko wax dani ko man de su ma féete woon fi nga féete fi ma féete xaw ma lii nga man dinaa ko mane ni ma ko mane wala déet ndax delloo ba dafa ëpp desu warga sax delloo na ko kon barkeb desu warga woowee yàlla na topp sa warga wii muy ndaayaan Maam Cerno daal di jël jaayante bu wér jaayante kook boroomam ni ko bu dee bakkana yaa yebal malaaka mi koy jël waa ko Sëñ Tuubaa yi nañ fi des kuy manqué na doon ci nun maa ngi fi sama waajur a ngi fi sama soxnaa ngi fi samay doom a ngi fi muy lu diis mu toog ab diir bu yàgg ba boroom dëkk ba fekkaat ko fa mu ko tegoon te bàyye woon na ko yoon wi lépp kooku mooy Cerno sëñ Modou Awa Balla nag Sëriñ Touba moo ko yar defar ko xam nga boo ko tuddee muy taaw maam Cerno da ngay defe ni te loolu neexu la wax dëgg-dëgg da ngay defe ni li mu am lépp da koo jëlee ci poosu maam Cerno wala dañoo miraas xam-xamu maam Cerno wala baati na mu donn ko déedéet da ko yóbbaale woon fa mu jëm mu daj fa lañ fay daj dikk na ci Serigne Touba bis ni ko tawat ko mbirum sëñ Modou Awa Balla ak bëggu xam-xam gi mu bëgg ci moom akuk defaru Serigne Touba moo ni ko danaa def sax ci moom lu gën xam-xam Serigne Touba moo waxaat leneen sëñ Modou Awa Balla mun ko jarul ngay xëcc wala ngay jañ li ngay xëcc lépp maa koy xëcc li ngay jañ maa koy jañ loola mooy maa nekk ci moom ku dugg ci ay tànkam sëriñ bi nga fay fekk moo tax kenn mësu koo sóoru ñetteel ba am na leetar bu Sëriñ Tuubaa bindoon jox ko taarix sax day yàgg lool ñu doog ko mën a nettali waaye Sëriñ Tuubaa tappal na koy garaat yu wér yu ñépp xam mu am ñett yu ko dab benn bu njëkk bi mooy Daarul Muxti moo ko taxawal ndax loolu la yàlla baaxoo day may nitu yàlla bàyyi gannaawam keneen taxawal ko yonent bi ngir yi ngay dégg ak tariixa yi ak mbindum alxuraan sax ginnaawam la am Sëriñ Tuubaa jumaa jeeg Tuubaa ak loo fi dégg ginnaawam la pàkk ba rekk fa nekk ak ñaan nga maam Cerno bàyyee ko Daarul Muxti mu sanc ko Sëriñ Tuubaa defal ko ca barke defal ko barke ci jëmmam seedeloo ko ay doomam loolu lay tëjee sama waxtaan barke bi ko ci Sëriñ Tuubaa defal mooy gis nga daaru yi di mu bare ci réew mi yu murit yeeg yu dul yu murit yi gis nga boo toogoon fii jaar ci mbedd mi wala mbeddum Dakaaru foo dëkk nga ni daaru képp yam ca néewoo Muxti néewoo Xafoor néewoo Xuddoos néewoo leneen ñu ne Daarul Muxti la dëkk dañoo rocc ci barkeb daaru yi tag foofa beneen mooy jëmma moom sëñ Modou Awa Balla soo ko jubee ñett a cay nekk ci yow benn bi mooy boo ko jubee xam ni nituk sëñ Touba la wax dëgg yàlla nag ko gis photo bi xam ni kii nituk sëñ Touba la boo eggee ba ca moom xam ni kii doo ko delluloo gannaaw noonu la ko yàlla binde woon ku ko xool rek doo moral da ngay wàññeeku ñetteel ba mooy dafa def lu jafe mooy responsabilité yàlla da koo defoon ci moom te boo ko gisee xam ni ku ko mën a jël la dafa mas a am ku jëfandikoo li ñuy tere lu ñuy naan ci jamono mu ni nañu ko duma bëggug taalibe gaangoog ñu duma ko ba noppi maa ngi ko dégg ci alaaji maam Cerno moom sëñ Cheikh Balla nee na bi ñu ko dumaa ba noppi ca ëllëg sa keneen def loola ñu dikk wax ko mu ni ku njëkk kat day sama taalibe te bëggumaa dem ca kanam sëñ Tuubaa kenn di ma gën le waaye nag koo xamante ni nag ajuwul ci man loola moom duma la ko mën a topp waaye ku aju ci man duma dem sëñ Tuubaa kenn di ma gën le kon kooku mooy sëñ Wàll maam Góora Malick nag xaw ma ko waaye am naa lu ma xam gis nga keroog bi nga xamante ni doomam sang bu baax boobee jaar na fi muy sëñ Modou Awa Balla ànd ak sëriñ Abdou Lahad Mbacké daa fekk am na bind bu benn nitu yàlla waxoon
lillahi qawmun ida xallu bi manzilatin xalat nada wa alat fi ljawi anwaaru tastaaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li baqaa'i llahi amtaaru. nee na yàlla am na ay gaayam yoo xam ni buñ cëppeeloo ci benn pàkk bekkoorub lislaam dafay jóg. bekkooru lislaam dafay jóg. nee na keroog ba ñu dajee ci kër gii ba génn woon dëkk bi gannaaw ba dem lu fiy lislaam rek bu yëkkati ko dana jaar ci kër gi. demal ca jumaa jee yërmande ba laaj jaga fa ala ko taxawal. boo demee ci jeewal jee soxna Ndey Faala nga fa akub kuréelam nga dëkk ci koor gi soxna Seynabu Faala nga fa ab kuréelam. loo xam ni ñi mu ngi dox ci lislaam ci dëkk bi ci yoonu mu rek ña nga ca biir wala ña nga ca kanam lii daal wone na ni kon jaaruk sëñ Modou Awa Balla ak sëriñ Abdou Lahad Mbacké ga bàyyi na fa barke. boo dikkee ci tamxarit gi bàjjan Xadi mii daaree alxuraan yi sax moo leen di toggaaleel. man sama bool yi daf may fekk ba sama kër. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ bi nag moom danaa leen ko bàyyee ngeen waxal ma ko. jërëjëf sëñ Abdou Seck indi na lu am solo te déparé ko fu sore yi tamit wax dëgg yàlla ndax sëriñ Touba Xaadimu Rasul daraam daa génnul rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te maam Cerno it daraam génnul sëriñ Touba. kon nag loolu lu am solo la jërëjëf sëñ Abdou dama yaakaar nag damay dem ci sëñ Jili waaw moom waaw sëñ Abdou Aziz da laa bëggoon mu tëj su ko defee sëñ Jili moom bu complété bu ñëwee sëñ Alaaji Mafal su ko defee yow moom di nga dellu si waat ndax waaw am na diggante yoo xam ne moom waaw faaw nga dugg ci kon sëñ Jili yow moom duñ la wax fenn ngay tàmbalee dañ lay bàyyi rek nga defal ñu synthèse bi li nga xamante ni moo fi jot a tukkee. waaw bismillah. auzu billahi min ashaytan rajim arrahman arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. mbokki jullit yi mbokki ñuy seetaan ñoo ngi leen di nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah. di leen ziyaare bu baax di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa ci ndigalam la ñuy tàmbalee lii ñuy wax muy sëriñ Abdoul Aziz mii nga xamante ni mooy sëñ Modou Awa Balla ci jataay bi mu jottali ñu ko sëriñ Xaadim docteur mi nga xamante ni mooy jëwriñu waa kër sëriñ Modou Awa Balla mu àgg ci sëriñ Moustapha mi nga xamante ni mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp di suñu kilifa di suñu sëriñ di suñu yaakaar àdduna ak àlaxira ñoo ngi nuyu mbooloo mépp ñoo ngi leen di ziyaare bu baax a baax ci li ñuy tàmbalee mooy bala ñoo def dara dañuy woote bis bi ndax bis bi dafa am solo ci njabootu sëñ Modou Awa Balla ndax am nañ bis bu nekk waaye bis bi dafa rëy ci sëñ bi rëy ci njabootu sëñ Modou Awa Balla moo tax bu ñëwee faaw képp koo xam ne da nga bokk sëñ Modou Awa Balla ñu fàttali la ko woo la ci ndax amul bis bu gën a rëy ci ñun ci bis bi kon nag ñoo ngi ciy woo njaboot képp koo xam ne da ngay wax ashhadu an laa ilaaha illallah ñu ngi lay woo ci bis bi képp koo xam ne da nga yaakaar borom Daaru Muxti ñu ngi lay woo ci bis bi waaye nag képp koo xam ne da ngaa bokk ci sëñ Modou Awa Balla nag yow yaay borom bis bi kon ñoo ngi ciy woo mbokk yëpp di ñaan yàlla ñëw ñu dugg ci ak jàmm génn ci ak jàmm. leneen liñ ciy duggaat mooy dañuy tàmbali tuuti rek ci li sëñ Mbaye Guèye Sylla la doon waxtaane moo di sàmm ndono dafa am benn question boo xam ne dama ko bëgg a laaj ñëpp ñeent fukki kilomètres yi nga xamante ni dañu wax ni borom daaru moo ko gor te sampoon fay dëkk ban dëkk la borom daaru goroon samp ko sëñ Modou Awa Balla moom ko loolu dafa mel ni ci sàmm ndono ci la bokk ndax sa baay bàyyee la mbir nga seq ko ak ñi nga xamante ni yow yaa leen féete ak mag nga féetale leen lépp yow dem wuti say fi bopp ngor ak sàmm ndono yaakaar na foofu la mën a yam bu fekkente ni nag nit day wax ci waajuram
dafay mel ni li muy wax day exagéré waaye taalibe sëñ Modou Awa Balla mooy wax waaye du doomu sëñ Modou Awa Balla ndax man sëñ Modou Awa Balla ay sama sëriñ moom rek laa yaakaar waaye damaa yaakaar ni sàmm ngor ak sàmm ndono mooy jël li say mbokk yépp am sa bàyyi bàyyi ko nga jël ko delloo ko ci sa ay mbokk wane ni leen lii leen seen bàyyi mi ngi nii ngeen féetewoo ko moo wuti loolu yaakaar naa exemple la boo xam te ni kenn ku nekk war na ko mën a jël sëñ Modou Awa Balla beneen exemple bi ci des itam moo di ni kër goo dugg mu di koo xam ne bokk naa ak yow borom daaru mën nga faa jël koo xam te ni sëñ Modou Awa Balla moo ko fa indi wala moo fa indi baayam loolu jàpp naa ni sàmm ndono foofu la mën a yem kon bu ñu toogee di wax ci sàmm ndono sëñ Modou Awa Balla day bari waaye loolu dañ ciy doon dugg ci tuuti kon ñoo ngi jéggalu ci leneen li ci des beneen bi ci des mooy diggante sëñ Modou Awa Balla ak alaaji Góora ak waa kër sëriñ Góora ndax sëñ Modou Awa Balla dafa nekkoon borom baatin dafa nekkoon nit koo xamante ni nitu qualité la woon nit koo xamante ni nit ku am fulla ku am fayda nit ku am jom nit ku nangoo liggéey nit ku xamoon fi muy teg tàkkam waaye nag amoon ay taalibe yu baax yoo xamante ni saa yoo gisee sëñ Modou Awa Balla gis ñooñu ci ginnaaw jumaa ji wane na ko li ci sëriñ Góora def ak njabootam bari na lool sooroor bu nekk buñ koy gas mën naa wax kilifa goo xam ne nee na ma am na loo xamante ni kër sëriñ Góora la jógee ñu dugg ko fa loolu passif la beneen bi ci tam sëñ Modou Awa Balla ku ko mësa nuyu ni ko ci Góora laa jóge boo ko joxul petit verre danaan lii jóge ci Góora ndax sëñ Góora bëgg gum bëggoon sëñ Modou Awa Balla moo tax képp koo xamante ni dafa daan jóge liñ yaakaar ne moo gën a neex muy suukar lu saf suukar da daan jënd petit beurre boo xam ne dafa saf suukar yónnee ko kooku ngir barkeeloo ko ci loolu beneen bi ci des itam mooy xissa boobu ñëpp dañ koy nettali moo di ni toggal ko lu ñuy wax ndawal jël suukar sotti ca loolu itam bëgg nit ak fonk sa kilifa moom ci foofu la ba ne waaye Serigne Modou Awa Balla itam yaakaar naa li mu fayee Serigne Góora bariwul nit ku ko fayee ko taalibeem am na ñoo xam ne ñi muy fay bu leen fayee kat bokk ci ñoom taaw ba wala ñaareel ba fa la fay ga yam waaye jàpp naa ni tey jii ku mag ci Serigne Góora ba ca ka ca mujj am 18 ans koo ci gis am na kër wala am na oto wala am na lu mën a def loolu am na mën a dund te kenn doo gis kenn ku jóge kër Góora Fall dem ci moroom ne ko may ma dépasse loolu ci kër Góora doo nga koy gis te loolu liggéey sëñ Modou Awa Balla du jàmbaaru waa kër Góora kon li ngeen defal sëriñ Modou Awa Balla baax na waaye li leen sëñ Modou Awa Balla fayewu ko kenn kon nag mu di lu rëy ci ñun ñëpp ñu ciy sant yàlla bi nga xamante ni yàlla dañoo boole ñun ñu bokk ci kër Góora ndax man ci laa bokk man ci famille kër Góora Fall fi laa bokk ndax yàlla moo ma bogal ma màggee fi yaroo fi jàngi fi ba toll nii waaye sëriñ Modou Awa Balla li ñuy wax sotteeku def na ko fi ci kër Góora sotteeku na fi ci zahir waaye sotteeku na fi ci baatin kon nag noonu la itam te sëriñ Modou Awa Balla am na lu mu daan wax daana toog ba ci yàgg mu ne cëy man de daray Góora génn ma kon loolu ñun war nañ ko sàmm waaye waa kër Góora war nañ ko sàmm ndax ndam la ci loo xamante ni sëriñ Modou Awa Balla waaye ndam la ci kër Góora kon nag nañ góorgóorlu bu baax ñun ñëpp itam tàmbaliwaat gën a góorgóorlu ci suñu taalibe ba suñu mag ñooñee loolee ñu nga xamante ni dañu ko bàyyi woon ñun ndono loolu sëriñ Bay di wax ñun ñu sàmm suñu ndono ndax ñun ñu sàmm leen mooy sàmm ndonol sëñ Modou Awa Balla waaye yéen it ngeen sàmm ñu mooy sàmm ndonol sëñ Góora kon nag nañ góorgóorlu ñun ñu sàmm leen ngir sëñ Modou Awa Balla yéen it ngeen sàmm ñu ngeen kër kon ñoo ngi woote ci bis bi di ci sant bu baax liñ ci bëggoon a wax bari na waaye ginnaaw dañoo nekk ak suñu kilifa te boo nekkee ak sa kilifa say wax warta bari moo tax ñu ciy barkee loolu rek ci kër gi wasalaamu aleykum wa rahmatullah barakallah jërëjëf